dakar tam ne len mu jël eh fa len fi wa grand dakar mu jël len All right.
Thank you.
مايك ابو جابر سنجل مايك ابو سنجل مني ليو سنجل دومو شريف حسن فال سنجل دا فال دا فا نيوان سي سيار بي ما جيغل كوكو مو نيو سي ستو مام شيخ رايما فال جيري جيو سنجل كانتوم بو الاجو بارا مو سني ابو kon mbolo mi nu massa deglu nu tambali kaddu yi balay sa dig lay jegalu bu baax sa dila nuyu dila siara sa dila sarga lin lay jegalo rek moy mbedd mi ndax don ko bëggon def sa terrain ba waye mbacke nit bokay siara ya kay tekki war la fekk ci motax balay sa yow li lepp yow li lepp yow kedd ci len kedd ci dara lepp yow mbacke dig lay nuyu bu baax di la siaré bu baax di yéssala suñu jëfël bu baax di tambalé ci yow di yam ci yow wutulun la morom wutulun la den suñu tambalé suñu yam yëpp yow la suñu yow bu yëpp yow la balay ca talibé yaangi ni yow rek lañu yaakaar té nak señ modou bu so mo waxon ni képp ko xamni dem nga siaré ci señ abdou karim da nga téxalé ak choono mom moko waxon kenn ku ne deg naka kenn ku ne xam nga ni señ modou bu so mo waxon lool ku siaré ci señ dam leen gën siaré señ abdou karim ku ko siaré da nga téxalé ak choono ak da nga tago ak ñak jamm te ku la jox loxe du dem soxal ko defal
ndax auto bi sunu turu nday ba sunu turu bay nang ko laaj wala sunu turu mbacke lepp sunu turu la mbir mi bari ko la bo xamni dang ko tek ci martal bo ci tege sa loxo dana wacc bo tege sa loxo dana wacc yow nak ci sa turu na ni doxé ci ci ko na ni doxé ci sa turu na ni laaj ci sa turu na ni dem ci na ni dek ko lu indi sa turu la li ma la wax man mi diko wax maka gëna gëm sama jëm bo wété li ma wax na taxaw fi laaj sama turu do xol kenn du waro ba faalé ko kon lu fi indi rek sa turu la sa yebo sa mbacke dara nga lu mu reey reey ëpp ko dara nga lu mu reey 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 ëpp nga lool yow ni nga lay sant bu wër bis bi na nga nu defal mbacke ñun dañu bëgg bisu siyar bi di suñu bis ak mu ne lu def siyaru Serigne Abdou Karim mbacke ko nu wara siyaré dina war na la siyaru guddi war na la siyaru bëcëk suñu dal ak suñu tegg yëpp sa jëm ci la wara do kon mbacke dama lay ñaan li ni ñëlé woon muy ñëw fi kenn ku nekk ñëw indi adiyé légui nak adiyé dama ko bëgg laaj ak sama bop ku bokku jëf jël ku ci nekk li nga indi woon fi dafa ah madame Diawara ñëw nanu ma nan ko bay tarle nono nan ko wutul fu tok dama ku bëgg Serigne Abdou Karim ku bëgg Serigne Fallou Diawara di xaritam sedd jambar su palu dem mbacke dang may may rek ma laaj téméri junni nga dimbal ma ngir jëmi Serigne Touba ak Serigne Fallou sa soppé sa xarit ma àggale adiyé ju ma doon laaj ba ma xamoon ni lay xaje dinaa ko laaje fa ma nekk avant ma ñëw fii waaye nag lii ndogalu yàlla la sa yàlla di gën a xat may nu fi yaram mani yaram may nu nu laal kii waay yaram akom lan la ma mala sama sëriñ soo ñëwee talalew indi sama sëriñ malaan mi laa bëgg lal fii tegal ma ko fii fam gom ñëwal ni fam gom da ngay ñëw ni moom mu ñëw tawe dama fam nga ñëw tala ko baax honoru ci neew na mat ku bëgg càmb àddina ak alaxira ku bëgg foo jëm àgg fa loo yóotu jot ko loo ragal toog ko gis la nga ma fekk fi nga jox ma ma ne na ñëw waa jëftel fu waay toll kenn ku ne ma jox ñaari téeméer waaye jëftel yëpp ku nekk 1000F dama jox ma loolu kenn ku nekk na ma jox ñaari téeméer waa ndigal naa la jox tey ku ko gis ko sa sun
ñun dañ ko gën dañ koy dund balay sa dañ la bëgg liggéey lo xamni mbacké da nga ci tek sa loxo ni nga cheikh rafal ba muy fekk serigne touba bokkol ak mom nday ak bay sa mbacké dama sakko don sa cheikh rafal dama la sakko liggéey li ma la wax billahi barké serigne bamba dekkou serigne touba gi muy touba wala bisu serigne touba yi waye li ngay liggéey yalla giñ na cheikh man bamba bu ngeen sakku won ku ngeen rendi ngir jëmmi serigne bamba bu ma naré ba yalla ma sa volte rasoul la barki alquran waran na serigne salihu joxe ndiga rek dañ na serigne abdou karim ndigal li moy dama bëgg indi ben talibé ñu lay ndugal legi dara jey cheikh man bamba khadim rasoul bu ma naré ba yalla ma sa volte rasoul la barki demu lu ñu ñew yaakaaruna lu ñu ñew ñun da nga jox ñu tous gis na man bu ma jëlee radio do wax man mëna ko wara bu ma jëlee radio li ma wax da nga ko xam man da nga ma wan te yow mi tok yow li ma gëm ni da nga ma wax da nga ma wan ya ma gëna gëm ni ma nga wan ndax ya ma ko wan ndax ba ma ko wan man xawma ko li nga ma wan bare na dama daan tok ba mu yàgg nga woo ma mulit ma ñëw nga dem a nangam ak nangam bu ko wax teccal ma ko bu waxtu wa jotee nga wax bu dul benn du ñaar am na yoo xam ni kenn du ko wax ci mboolo waaye fi ma yebal bare na ñi ma wooloo fal la fal leen bare na fi ma yóbbu bare na li ma dénk bare na ay million nga may jox ay million kooku ñëpp nañ ko dégg ay million yéen a ngi ni maa ngi ni loolu ku dëkk kër say abdou karim xam nañ say abdou karim ay million nga may jox ay million barke sëñ fallu ay million ànd nañu fii man ak yow dem seeti benn kilifa mu jox la fi 3 millions nga yëgal 3 millions jox ma ma jël ko def sama poos dir bu gàtt sama soxna wasin mën ngeen tëkk ci ba xaabaabal fii sa dutukal nga jox ma ci la nga soob waaye demal taalibe la man dama war a dem di gori di taxan bu ma mënta liggéey di jaay matt mi di la jox man dama war a xëy dem di liggéey dégg di gor di ñëw di la jox man dama war a yorwaani di la jox ñaata at nanu ànd ñaata at yow loo am jox ma ko di ma sagal di ma sutural di ma tëral di ma takkali jafe di ma ngénte lu ne nga may jox boo demee fii def sa kër sa boo changé ba ne ni murit may na yóbbu këram danay wax nit ki bu la fekkee daf laa dimbali da nga koy wax da nga bàyyi affaire sëriñ taalibi na la indi dégg ci ku la war a dimbali da nga maa dimbali barke sëriñ fal tante bii samay jox naa nga fi samay doomu nga fi samay mag ñu ma bokkal nday bàyyi samay nawleew samay xarit ak sa nit bu fekkee da nga wax lu dul dëkk yaa njëkk jëppi sa bopp yàlla mi la bind jëppi la ka nga tàkkaloon jëppi kenn du yow barke sëriñ fal kenn du yow kenn mun laa fay àndanaa yow ci àll bi nga jënd ay fruit yab ko ci oto bi nga dem ci mangu pël yi nga naan ma joxe àndna yow ci hôpital yi nga jël ay xaalis ma yóbbu ci lal yi àndanaa yow ci armeel àndanaa ñëpp di tabax ay kër nga ñëw ba ci armeel ni man ci kër gi ma sàkku fii laa ko bëgg man àndanaa yow fu ne mbàkke nga may wan may gis te dama la nag sëñ Saliou moo ni ku ni wëluy sëñ Soyou moo ni ku ni wëluy laa soo loo wax yàlla du ko def doo dëgg du dëgg kooku sëñ Soyou boo ku ni wëluy laa loo wax yàlla du ko def du dëgg mbàkke loo mos a wax am na nit ñi nit ñi da dafa ni dañu ñëw nii di siyaare ñëw nii dajalewul ak de yaakaaru sëñ Fallou mën na fi indi te ban la làmbe danu daj mi ngi sa jëmu ci te ban ko yoree daf ko sóodale man lu wér laa xam Gis nga nit. Sa mama daa toog ma ne kenn
Takuko, barke sey Allah fal.